est-ce que ñu ngi bàyyi xel mooy bés penc lu fay xew wala yunabbi'uka mislu xabir subhanallah. est-ce que ñu ngi bàyyi xel mbugalu yowmal qiyaama? est-ce que yaa ngi toog donte ni mbooloo ngi lay topp, donte nit ñaa ngi lay tàccu, donte ni yaa ngi gis alal ci dul jeex joo xam ne moo ko, donte ni subhanallah mbugal yowmal qiyaama. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci hadis boo xamante ni Buxaari ak Muslim ñoo ko solo rahmatullahi alayhima. Abu Hurayra moom moo jëlee hadis boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na safara yowmal qiyaama, nee na suñu safara siit bi maanaa soo doon jël safara yowmal qiyaama nga diviser ko di ko diviser, nga xool tey lu gën a metti, jëlal volcan, lu gën a safara lu gën a metti tey nga diviser ba leen nii par 70, c'est-à-dire li gën a metti tey subhanallah c'est inimaginable. safara gis nga mooy hauteur safara yonent bi sam nee na 70 xarifan 70 ans. boo jëloon tey lenn nga sànni ko avant muy laal suuf durée 70 ans ci biir safara subhanallah. ku gën a oyof le mbugal ci safara mooy koo xamante ni tànk yi comme genre mu ngi taxaw nii ci suuf daal li safara la, yuuri di bax. laa ilaha illallah muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon yow mii di bokkaale yàlla, yow mii dul julli waxtu, yow mii di sàggane julli, yow mii di dem ci njabarkat, seetkat, gisanekat, yow mii di technique ci place yàlla bal di ko yëkkat ci yàlla, yow mii di naan diw mooy yàlla, bàyyil xel ci safara.